yonent bi daal di ñëw ginnaaw bi tamit yonent bi alayhi salaam tamit keneen koy indiwaat tamit moom it da nga ko bëgg teg ci ndax boo demee ci sourate Al Imran lu suñu borom waxoon bu fekkee yàlla ni man bu ngeen ma bëggee da ngeen bëgg yonent bi alayhi salaam man da ngeen ko topp yonent bi mooy bëgg yàlla la bala maa d'accord seen dëgg seen dëgg la yéen qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni qul yaa Muhammad waxal nit julli ñi ni leen su fekkee da ngeen bëgg yàlla te bëgg ci di dëgg da ngeen ma topp yoon man yonent bi alayhi salaam ndax suñu borom moo waxoon ni wa maa aataakumu rasuulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lu mu leen jox lu leen jël leen def leen lu mu leen bàyyi leen ndax islam ba mu daaj ñoom la if'al laa taf'al defal lii bul def lii fu mu la yemaloon nga yem fa te lu mu la def loo nga def sa kem kattan nag mooy yeggal ci tax ko suñu saa yi doon wax ni suñu borom bi mu ne ittaqullaaha haqqa tuqaatihi ñoo dañ fa ittaqullaaha mastata'tum haqqa tuqaatihi jafe naa yegg lool waaye ba yàlla tegee mastata'tum lu waaye man gis ko ne am na loo man foo man rek sama taba foofu lay kii kon loolu dis man noonu kon bëgg am na nag xëy na ñenn ñoo xam ne dañuy am problème ci bu nit daa bëgg nangam bëgg Sëñ Tuubaa masal loolu benn misaal bu gàtt lañ ci wax maanaam ci bëgg nitu yàlla mën naa nit ki mën na jëm taxe àdduna ak àllaaxira asaabul kahfi yaakaar naa jàmm qissa bi xaj bi leen toppoon li ko dugal àjjana bëgg ak ñoom moo tax étape bii nekk yépp ba yegg foofu ñu yegg ñoo xaj bi ñoo ko ànd bu fekkee am xaj bi nga xam ne dara waru ko suñu borom jaamuloo ko yàlla dem loo ko leen moom ay àjjana ak saw yoonu nekku ci moo bëgg nit yàlla dugal ko àjjana ngir bëgg nit ki rawate na kon nit ab jullit bëgg mbokk mbir itam boo xamante ne jàppale ni moo ko raw ci wàllu yàlla yaakaar naa loolu misaal la kon soo bëggee bëgg Sëñ Tuubaa bu dëggoo dëgg kon topp yonent bi alayhi salaam kon li yàlla waxoon ci yonent bi alayhi salaam yonent bi mën na koo xaar ci Sëñ Tuubaa mooy nag su fekkee ni da ngeen ànd ak Sëñ Tuubaa te ngeen ni dañ ko bëgg te muy dëgg wala ngeen bëgg Muhammad alayhi salaam jaar leen ci ay tànkam pour da nga leen nangu seen bëgg ndax suñu borom moo la waxoon ci alquran karim wattabi' sabila man anaba ilayya di ngeen topp yoonu ki nga xam ni dafa mën dox jëm ci man te Sëñ Tuubaa jàpp ni ñi dox jëm ci suñu borom tabaaraka taala ci la bokk waaw kon almahabba alxadimiya mooy bëgg ci Sëñ Tuubaa bu dëggoo moo la yóbbu ci almahabba almuhammadiya su dëggoo moo la yóbbu ci almahabba ilahiyya loolu ay étape la benn boo jël rek dana di jafe-jafe guddi gii nag Sëñ Tuubaa li bi ci bind moom du jeex yaakaar naa ko ne maanaam ñu jàll